salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax te leen sant en tout cas suñu xol sedd na bég nañu saa su nekk ci yëgle ak li nga xamante ni moom mooy xibaar bu baax bi mooy suñu ñaan te loolu mooy yéene yàlla ngir ñëpp man koo xam mbokk yi gis nañ waxtu bi nga xamante ni daaj nañ Yeesu ci kaw bant ba mu génn àddina waaye itam danañ gis waxtu bi nga xamante ni ci lañ ko doon rob noonu nañu déglu li kàddu yàlla wax ci Màcc saar ñaar fukk ak juróom-ñaar ay juróom fukk ak juróom-ñaar ba juróom-benn fukk ak benn noonu dinañ ko doxalee ndànk-ndànk ngir ñu mën a xam bu baax li xew déglu bu baax li kàddu yàlla wax. ca ngoon amoon na taalibe Yeesu mu ñëw tudd Yusufa te dëkk Arimate ku bari alal la woon mu dem ca Pilaat laaj ko néewu Yeesu Pilaat santaane ñu jox ko noonu Yusufa fab jëmm ja laxas ko ci càngaay lu set dugal ko ca bàmmeel bu bees ba mu yettaloon boppam ciw doj mu bërëng doj bu mag ci buntu bàmmeel ba dem fekk Maryaama Magdala ak Maryaama ma ca des ñoo fa toogoon janoog bàmmeel ba. mbokk yi lii moo xew gannaaw bu Yeesu génn àdduna amoon na koo xamante ni dafa gëmoon Yeesu waaye te dafa bokkoon ci ñi nga xamante ñoo doon xelal saraxelekat yi bokkoon ci kuréel googu bokkoon tamit nit ku ñu jox cër nit ku ñu wekk tey nekkoon nit koo xamante ku bari woon alal la ci jamono yu maasel waaye te moom gëmoon na ki nga xamante ni moom mooy Yeesu Kirist gëmoon na xibaar baax bi mu doon waare waaye nangutoon a fësal ngëmam ndax fi mu bokkoon ndax ragaloon yawut yi dal ci koom wala dàq ko ci jàngu bi wala fitnaal ko waaye dafa gëmoon Yeesu ci kumpa ci loo xamante ni kenn yëgu ko woon maanaam gëmoon na Yeesu waaye fësalutoon li nga xamante ni moom mooy ngëmam te mu tudd Yusufa nekkoon tamit kilifa gu ñu ràññee ndaxte gis nañ yawut yi ni ñu melan ci Yeesu ak képp koo xamante ni daa nga seede ne Yeesu moom mooy doomu yàlla ji yawut yi dañ la daan dàq ca jàngu ba kon Yusufa gëmoon na Yeesu waaye ci kumpa la woon noonu moom ci boppam amoon na benn bàmmeel boo xam daf ko yettaloon boppam bàmmeel boo xamante ni bàmmeelu njaboot la te ñu ko daan faral di ubbee xeer ci jamono Bani Israayil la gannaaw bi Yeesu génn àdduna moom ci boppam moo takk fitam dem ci Pilaat laaj ko néewu Yeesu ngir mu jox ko sañ-sañ ngir mu mën a dem ca kaw bant ba ngir mën a wàcc Yeesu noonu dugal ko ca bàmmeel bi nga xamante ni moom la yettaloon boppam noonu Pilaat ci boppam daal di koy jox ndigal ak sañ-sañ noonu Yusufa ci boppam jël jëmm ji laxas ko ci càngaay lu set daal di koy dugal ca bàmmeel ba nga xamante moom la yettaloon boppam noonu mu daal di ko fay dugal ba pare daal di bërëng li nga xamante moom mooy doj bi ngir tëj ko fa noonu la Yusufa amalee li nga xamante ni moom mooy robu Yeesu noonu la takkee fitam waaye tamit Maryaama Magdala mi nga xam ne moo dëkk Magdala te Yeesu Kirist fajoon ko tàqale woon ko ak lu mat juróom-ñaari rab Maryaama moomu gannaaw bi ñu robee Yeesu ma nga fa woon ca bàmmeel ba daaw fa jug waaye Maryaama moom bu baax ràññee woon na ne Yeesu Kirist moom mooy almasi bi ràññe woon na ne Yeesu Kirist mooy doomu yàlla aji kawe ji moo tax daawul jóg ci di topp Yeesu ak fépp fu Yeesu daan dem ci lu ëpp Maryaama daana teeru Yeesu wala daana bokk ci ñi nga xamante doon na njëkkër seen alal ngir di ko jox Yeesu Maryaama moomu moo taxoon ca bàmmeel ba ak beneen Maryaama ba ca des ñoo toogoon janno ak bàmmeel ba ndaxte xam naa jaaxle woon nañu ci ñu rob bi nga xamante robo nañ ko Yeesu Kirist waaye ñi nga taxawoon di xaar ci buntu bàmmeel ba xaar boo xamante ni dafay ànd ak tiis ak naqar gannaaw bi ñu gisee lépp li nga xamante ni def nañ ko Yeesu Kirist ca kaw bant ba gannaaw ba ñu gisee li xew ak Yeesu gannaaw ba ñu gisee fitna ji nga xamante ni dal nañ ci kaw Yeesu waaye ñi ngi taxawoon ci buntu bàmmeel ba ak yaakaar ak tiis ak naqar xam naa di xalaat tey jaaxle ndax Yeesu dina dekki wala déet ndax danañu gisaat Yeesu wala déet waaye dañoo fàtte woon li nga xamante ni moom la leen Yeesu Kirist waxoon mooy dinaa dee waaye dinaa dekk ca ñetteel fan ba kon Yuusufa mi nga xamante ni moom la njëkk a gis gëmoon na Yeesu waaye ngëmam fësalu ko
ndax fi mu bokkoon ak kilifaam ak darajaam ak ragaloon yawut yi dal ci koom moo waral mu doon nëbbu ngëmam. yenn saa ñun tim loolu daf ñu dal dañuy gëm Yeesu waaye dañu bëgg a nëbb suñu ngëm mën naa am dañoo rus wala dañoo ragal wala nit ñi bañ ñu xeeb ñu wala saaga ñu wala xas ñu moo tax yenn saa ñuy nëbb li nga xamante moom mooy suñu ngëm waaye suñu ngëm dañ ko war a fësal bu ñu gëmee Yeesu Christ dañ ko war a fësal ndaxte mënuñoo dëkk ci nëbb ko ba faw kon am na solo ngir ci boppam ñu mën a fësal li nga xamante moom mooy suñu ngëm ngir ñu mën a nekk seede kon Yuusufa jël na Yeesu ngir rob ko ca bàmmeel ba ngir ngëmam ak ràññee lépp li nga xamante Yeesu Christ defal na ko waaye te Mariama ak beneen Mariama ba ca def ñu ngi taxawoon ca bàmmeel ba doon xaar li nga xamante ni moom mooy naroon ne xew wala fan lay Yeesu di mujjee waaye Yeesu Christ dekki na te it génn na ca bàmmeel ba mbokk yi fii la ñu yem te di leen jox dig daje ba njàngale bii di ñëw di ñaan yàlla barkeel leen jërë ngeen jëf.